bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ilahi al-awwalin wal akhirin wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alladhina azzaruhu wa nasaruhu wa tabi'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk yi ni seetaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñoo ngi àndante ni Dakar ak yéen di leen New York ñaanal jàmm ak tawfiq ndimbalu yàlla jalla wa ala di am itam mbégte lool di dana ànd ak yéen ci jàngat ak nafarante fàttali ci benn aay boo xam ni aay bu jara jàngat ak taxaw la seetantal muy aay bu mujj ci suuratul Kahf. yàlla jalla wa ala di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko qul innama ana basharun mislukum. alxuraan dafa bëri loolu yàlla di diggal yoon naan ko waxal qul loolu di wane ni kon moom ci boppam du wut ni waxi boppam la waaye yàllaa ko wax ni wax kon wax di waxi yàlla moom itam ndawul yàlla di jot ni kàddu yàlla di jot ni kàddu yàlla waxi yàlla ndawul yàlla kàddu yàlla kon yooyu dafa mat a bàyyi xel ak seetal ci alxuraan bu baax a baax. yàlla ni ko qul waxal nit ñi ne leen innama ana basharun mislukum. nit ñi wax leen ni leen man daal nit laa nag comme yéen nit laa comme yéen koo xam ne nag du ma malaaka wala may jinne wala may leneen waaye nit laa ko xam ne yàlla ma tànn ma bokk ci yéen doon nit comme yéen di lekk di naan di nelaw di sonn di am naqar di am gis di bëgg di def li ngeen def lépp daal kon nit laa te itam loolu itam am mooy li baax ab yonent moom lu mu gën a tolloog nit ña wàcc ba tolloog ñoom di dund ak ñoom loolu moo gën ci nit ña naan ndax mooy tax ñu mën ko def wéttal mën koo def royukaay ndax yàlla bu yéene woon koo xam kenn malaaka la nga xam ne malaaka bu xiif du lekk du naan du mar du sonn kooku nekkul a roy kooku de comme jiite ak julli wala nga ànd ak moom ab xare defe naa da nga sonn ndax da nga bëgg a noppalu te moom du ko tax kon xamul sax ne ab coono am na ba noppalu di am kon kooku du neexal yàlla li gën lan la defal te mooy daal lay booleeg koo xam ni kii nag day sonn day def li nga xamante ni moom li lay gaar rek moom daf koy gaar loolu mooy tax nga mën koo rey mooy tax itam nga mën ko ànd ko nga mën a ànd ak moom mooy tax itam mu mën a doon sa wéttal ak sa royukaay. kon ne leen innama ana basharun mislukum kon bu kenn sàkk ci man doo xam ne nii moom nit mënu ndax du ma malaaka du ma yàlla waaye nag mu teg ci loo xam ni li muy doon nit comme yéen dafa am leneen loo xamante ni moo ko wute la yéen te loola di loo xamante ni yàlla mën nga ko defal ba noppi mu jëm ci yéen nag te mooy nekk bi yuuxaa ilayya mooy dañ may wax yi boo xam nag yéen mu bokk leen ci yéen kenn wax ñu leen yéen bi ngeen ayoon man la benn tubaab boo xam ne dañ may wax yu kon loolu moom wute nag yéen mais bu loolu jàllee man yéen ñoom te tawax yi gi nga xam ne maa leen ko gënee maa leen ko féetee kaw daanaka yéen seen njariñ la ndax dama leen di jàngal ndax lu ma xam ne dina jot bi ndax li may xam pour man doon waaye pour yéen pour ma jot leen ko ngir ma ànd yéen taxe kon lépp teraanga la lépp xéewal kon yu xaay dañ may wax yu yàlla dama xamal di wàccee ci man alquran loolu lépp nag yàlla daf ma ko jagleel ngir ma jàngal leen ngir ma dund leen ngir ma jeexal leen ngir ma mën leen ngir ma nekk seen royukaay yu xaay day mu teg ci ni dañ maa wax yu loo xamante ni mooy jinne ji waaye li gën a fës gën a rëy gën a màgg ci li ñu wax yu mooy annama ilaahukum ilaahun waahid mooy ni ki ngeen di jaamu seen yàlla yenn ki nga xam ne mooy seen yàlla yëpp nga xam ne yéen ñëpp moom rek ngeen war a jaamu kooku kenn la ilaahun waahid kon nag bu kenn nangoo jaamu kenn ku dul yàlla mi nga xamante ni moom rek nag moo yeyoo ak jaamu mu teg ci ni faman kaana yarju liqaa rabbihi koo xam ni yaa ngi yaakaar taseeg yàlla sa borom te mooy gëm nga ni da nga faatu ndax da nga taseeg yàlla sa borom mu fay la say jëf koo xam gëm nga loola fal ya'mal nay jëf amalan saalihan jëf ju baax
ne jëf-jëf ju baax de te wala yushrik bu mu nangoo bokkaale bi ibaadati rabbihi ci jaamu gi mu jaamu yàlla borom ahadan kenn kon na nga jaamu yàlla sa borom na nga jëf jëf ju baax te nag yàlla sa borom moom bu ko bokkaale kenn ndax boo ko bokkaale kenn rek da nga yàqule si dunya wal aaxira kon aaya bi loolu mooy li nga xamante ni bii moom la jàngale loolu mooy li nga xamante ni bii moom la leeral kon daal yàlla xamal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal nit ñi ne leen nit laa comme yéen waaye la moo teg yéen rek mooy dañ may wax yi di ma jàngal di ma xamal loo xam ne yéen xamu leen ko waaye xam nga boobu itam nag dafa jëmaat ci yéen damay ma xamal leen ni kat ki ngeen war a jaamu kenn dong lu mooy yàlla jalla wax laa koo xam nag bëgg ngaa mucc ëllëg yawmal qiyaama la nga def leen lu dul jëf-jëf yu baax bu ñu waxee jëf yu baax nag mooy jëf yoo xam ni ak jaamu la yoo xam ni dafa teg ci lislaam dafa teg ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jaam bi ba koy def yàlla dong la ko defal te itam ku dul yàlla amu ci benn cër ku dul yàlla amu ci cër moo tax mu tekki wala yushrik bi ibadati rabbi ahada jaam li nga jaam sa borom bu ci bokkaale yàlla kenn ndax kenn waru ndax kenn waru cee am ak cër te itam kenn lañ war a jaam dul yàlla jalla wax nga xamante ni moom dong moo ko yeeyoo kon donc ci tënk loolu mooy li nga xamante ni mën nañ koo jàppee ci aaya boobu nga xam ne dafa nga xam saar wi aay bi ko jeexal ñu ngi jëm ci tawxiid te aaya ba ko tàmbali itam mu nga jëm ci tawxiid te mooy wéetal yàlla ci ak cant alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaaba wa lam yaj'al lahu iwaja kon tawxiid day loo xamante ni boo doon xool téere yàlla bi da ngay fekk ay aay yu bari yoo xamante ni wala sax ay saar yoo xam ni daanaka fekk ay ci tawxiid lay tàmbalee te ci tawxiid bi itam ci lay yem kon ñaan seen borom dafa dimbalal tawfiq te déggal te ñu bëgg waa ko naa waa naa waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh saa bi ñu amoon ay laaj rek ci ay mujj doon toog ne ci doon def ay taxaw seetlu ñu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa taala woon ne mbindeef nga comme niñ koy waxee ci wolof mais li la wóote leen nit ñi mooy dañ lay waxee léegi dañoo ñoo xam ne ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maanaam ci leeru suñu borom dafa tibb ci ak leeram bind ko man dafa tibb ci ak leeram bind ko nga xam ne maanaam Yonent bi mën nañu wax ne genn wàllu waliyaas billah leeru suñu borom subhanahu bu fekkee noonu lañ koy wax ñaari wax yooyu maanaam loolu noonu wax boobu moom ndax lu am ci islaam ci alquran ak sunna wala bu ci téere borom bi subhanahu wa taala alhamdulilah waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon na ko bind ci leer yàlla waxoon ne da koy bind ci leer li nga xam mooy li yàlla wax mooy yàlla ki mu bind ñi bind mën nga ne ñaar la wala ñett wala ñeent Adama alayhi salaam yi nga xam ne yàlla moom ci suuf la ko bindee nga xam ne moom mooy aslu ba ne Adama yëpp moom mooy seen baay ka ci des nga xam ne mooy Xawaa moom yàlla da kaa bind ci Adama ko jóge wa xalaqa minha zawjaha xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha moom ci Xawaa ci Adama ci boobu lañ am sax ñu wax ci faar ñëw ci ab xadis ka ci des mooy yonent yàlla Isa moom tam moom amul bàyyi dafa jëkkee rek yàlla dafa jëkkee rek dafa ko jaarale ci waajuram malaaka ma daal di war ak ruux ci biir ba rek mu daal di am ki nga xamante ne kii mooy Seydina Isa alayhi salaam waaye bu loolu jàllee ñu ci des ñëpp yàlla amaatul kenn comme seeteen yi ci li laa ko bind wala ca laa maanaam ñoom ñëpp ñoo bokkaat fenn foo xamante ne bii foofu lañ jaar bokk ci lenn loo xam ne moom la yàlla bindee te mooy ñu jaaree ci am wàllu bu góor ak wàllu bu wàllu bu jigéen kon li ñuy wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci ak leer la ko bindee loolu ñu bokk lu wér la nekkul lu sax nekkul lu am jàngale nekkul tam loo xam ne ni Yonent bi sax moom ci lu ko wax ndax moom li ko yàlla wax rek la wax te mooy moom nit la koo xam ne ni kii comme nit ñi li ko wër léegi ni sax mooy wax bi nga xam ne ni moom la ko yàlla jël wax bi wax wallahu taala alam waaleykum salaam waaw saar wi nga doon wala jeexitalu saar wi nga doon xaw seet muy sol kaf fi donc saar la wax ci commencé ci tawhid jeexal ko ci waaye muy saar waxee nam dafa indi ay xisa yu mën nañu wax yu neex la mais yu yéeme la tamit ci borom subhanahu wa taala bi dañ jël xisa ku mel ne yonent yàlla Muusa ak Xudar
léegi dafa am ñu ne Xudar maanaam Xudar moom nit ku baax la woon ñenn ñi ne Xudar yonent la woon ñaar yooyu maanaam lan moo ci maanaam ñaar yooyu lan moo ci gën a dëgër ndax ñeen ñi nga xam ne dañuy Moussa Xudar nit ku baax la woon maanaam wàllu yi la woon dañuy gis ne ñoom tam dañ ci bëgg a tabax yeneen pas-pas wane ne kon kat ndekk nit ki mën naa du charia ba pare kon niñ ko xamee wala ci ab yonent waaye am keneen koo xamante ni tamit mën naa juyoog moom te doo ko wàññi dara boo dee bëggoon nga ñëwoon insha allah. waaw laaj bi ma ànd ak ay laaj yu bëri nekk ci biir. waaw ak itam yeneen kii ay problème yoo xam na li ci jiitu daal mooy ki nga xamante ne kii mooy Xadir mooy ki yàlla tuddee ab jaam. yàlla moom waxut ak yoon la waxut waaye dafa wax ne abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min amrina wa allamnaahu min ladunna ilman kon yàlla wax ne moom ab jaam la bu baax boo xam ne te yàllaa bu baax itam nag defal ko xam-xam boo xamante ne ñu bari bari amuñu ko léegi nag ndax am yonent wala yonent wala nu mu tuddati wala ku baax la moom daal li yàlla wax daal moom mooy ab jaamam la bu baax boo xam ne ni yàlla jox na ko xam-xam léegi nag ndax li ci bëgg a sukkandiku naan léegi ndax am na keneen koo xamante ni kii daal war naa mën a yor lu muy jàpp yàlla sukkandiku ba te bàyyi li nga xamante ni moom la yàlla wàccee bàyyi itam ndaw li yàlla yéen loolu moom nekkul lu jub nekkul loo xamante ni kenn sañ na ko nekkul lu kenn sañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sax daan ni yonent yàlla Moussa bu ñëwaatoon fekk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bokk ci saxaaba yi rek waaw day bokk ci saxaaba yi waaye du mën a gën yoon boppam te itam loolu itam mooy li yàlla digal mboolem maanaam loolu day kóllëre bu yàlla jël ci mboolem yonent yi ni leen bu doon yéen ñi ma njëkk a yónni bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen tase moom jamono da ngeen ànd moom li ko ci li nga xamante ni waaye kenn ci yéen du nangu ber yoon boppam wala mu wetu lenn lu dul bokk ci ay saxaaba yàlla nee na wa id axada allahu mithaqa nabiyina lama aataytukum min kitaabin wa hikmatin thumma jaa'akum rasulun musaddiqun limaa ma'akum la tu'minunna bihi wa tansurunnahu qaala aqarrtum qaalu aqrarnaa qaala fashhadu wa ana ma'akum shahiidun loolu mooy nag mooy yonente yëpp daal yàlla dafa wax ni maa ngi jël ci yéen kóllëre ni bu fekkee ni yéen ñi da ngeen tase ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad kon da ngeen ànd ak moom dimbali ko ñooñu ne ko waaw loolu de moom noonu koy saxal di ko seede ni nii bu amoon noonu donc dañuy def te mooy dimbali ko ànd ak moom topp ko kon ndegam ay yonente yàlla yónni woon ba sax ñu bokk ci ululaas bi ñoo rusuli ñoom ñëpp ndegam ñoom ñoo nangoo doon ay saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu ñu fekkee woon jamono kon naka moom keneen koo xamante ni yow doog yonente kon mënoo jëlee fenn ak mbaax fu dul topp yàlla ak topp yoon bi nga xamante ni bii moom lañ nekk ci yow waaye amul kenn koo xamante ni daal ci xeet bi yàlla may na la nga ber sa yoonu bopp toppoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi di am dara lu baax loolu mënut ne kon lu baax balaa baax day fekk mu def bëgg sunna sax mbir balaa baax ak jaam balaa mën a jub balaa ko yàlla nangu day fekk mu def bëgg sunna ba noppi jaam gi même bu doon ci lislaam sax yow nga créé sa jaam bopp boo xam ne fan bii yow jàngale ko noonu muy bi daal loo ci sonn doo ca am ak jaam yàlla doo ca am yàlla yow tamit sax moo ko wax nee na man amila amalan laysa alayhi amrunaa fahuwa radd nee na képp koo xam ne yaa ngi ber sa yoon bopp di def loo xam ne man digg na nekkul sama sunna nee na yàlla la koy delloo du la ko nangu mukk kon loolu moom dañu xam ne kon nekkul lu mën a nekk. waaw gis na ne tamit saar yi di suuf kaf suñu borom subhaanahu wa taala dafa mel ne jàjj na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari barab ndax mën nga cee laa tuuti ak it loolu day wane ne comme ni ko donc mooy waxee ne alxuraan comme ni ko tubaab yi jàppee yeneen yëf yi dina jàpp ne alxuraan te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee te boo xoolee yenn saar ak yenn aay da ngay gis ne kii téere bii kat ci borom bi wax jii kat ci borom bi subhaanahu wa taala la jógee ndax gis nañ ne dafa mel ne am na ñaari barab yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhaanahu wa taala na ko ci waaw te na ko ci jaaj. waaw li nga wax dëgg la te ala laa commencé wax mooy xul rek xul jëmmi xul rek dafay tegtal ne wax yàlla ndax xel la nga wul ngay wax pare ngay wax sa bopp naa xul waaw bu doon sa waxee bopp la doo wax xul da ngeen wax benn yoon waaye xul gi nga xam ne ñu ngi ci amaan te bari ci loolu te bari ay aay yu koy commencé day war a ne kon wax ji jógewoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa jógee ci borom bi nga xamante ni moo ko yónni moo ko digal muy wax
moo tax la ñu waxoon léegi dañ koy fàttaliwaat waxi yàlla ndawul yàlla kàddu yàlla waaw nu ma léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan dafa bëri ay aaya yoo xam ni bu doon ni moom moo wax ji moom du ko wax waaw ndax day mel ni luy xaw a dugg ay yenn yoo xamante ni yàlla ni su ma wax yàlla dafa ko yenn ni nga ko waxee ni effectivement noonu la bu njëkk bi yàlla jalla wax daal daf koo yenn ñu fàttali ni tamit yenn tamit nekkul loo xamante ni ni ko ñu bari jàppee aw xas la wala tuutal la wala ñaawal la déedéet yenn bu dee yàlla ko def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu garaanga la loolu xéewal la loolu mbégte la ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax gumba ga nga xam ne moo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekkoon fa ñeneen ñoo xam ne ay kilifa lañ ci waa Makka te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon yaakaar ci ñii bu ñu xasee wuyu si moom dina noppalu te itam ñu bari daañu dugg ci naan mbir ñii loolu la gisoon moo tax mu ne la ñu ko wax ak kilifa doo ko wax ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye ibn Ummi Maktum waaye ba ko yàlla yéndee wàcc ba aaya amasa gannaaw ba saa bu Abdoulaye di ñëw rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wàcc fi mu toogal wala ba jël njëgënaay bi ni ko toogal fii daal ni marhaban bi man aataba lii fii rabbi maa ngi yaatal di am mbégte ci ki nga xamante ne kii moo tax yàlla si moom di ma yegg kon moom yeddaange bi mbégte la ko jàppe woon mbégte bu rëy la ko jàppe woon kon yedd moom mbégte la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk itam teraanga nekk itam ab sac boo xam ne bu dul moom amoo ko yàlla kon daf ko yedd ñaari yoon benn ko mooy ci bay wax dara loo xam ne ñëwagul nga wax te waxoo insha allah ndax dañ ko laajoon ab laaj boo xam ni mu ne leen bu subaa ngeen ñëw ma noppi leen te waxul insha allah léegi nag yàlla daal di koy wax ne ñu ko yàlla ko nattoo da ko nattoo ñàkk xam laaj bi sax nag laaj boobu da xamul tontu ba yàlla wàcc ay ni ko nag wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa insha allah waaw wala waxati loo xamante ni ñëwagul lu dul nga teg ci ni insha allah bu soobee yàlla lu jàll àdduna mën a am ñaareel bi mooy ñi nga xamante ni mooy ñu way ñàkk yi li nga xamante ni yow ci sama sam léeg-léeg amal na leen nag mel ni ku leen yéexal di gën a jëmee ay jotaayam ak waxam te ñi nga xamante ni ñoo weddi te am doole ci weddi ga tam am yaakaar ni noonu ñu amee doole ci weddi ga buñ gëmoon noonu la ñu amee doole ci gëm gi te itam dañuy yóbbaale ñu bari léegi nag muy bëgg a gën a waxtaan ak ñoom ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi gëm yàlla ba noppi doon ay ñu ñàkk yàlla ni ko wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbuhu an dhikrina wa taba'a hawahu wa kana furqa ni ko daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm yàlla jaamu yàlla di ko wéetal di ko ñaan suba ngoon nga xam ne suñu borom rek lañ bëgg ñu keneen ko yàlla jëla wax laa moom rek lañu xamee moom rek lañu jaamu ñooñu bu leen di bàyyi fii dem ci ñee nga xamante ni ñoom adduna moo leen ñor te itam seen xol yi dara ci tudd yàlla ñëw mooy dara ci yàlla ñëw ci seen xol yi bëgguñ yàlla faluñ yàlla xalaatuñ yàlla ñooña bu leen gën a jox yitte ci ñi nga xamante ni ñoom yàlla moo leen ñor kon ñaar yooyu mooy ñaar barab yi nga xamante ni ci saar bi yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kàddu yoo xamante ni day war a wax ni moom yàlla ko wax waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko boppam waaw kàddu yu tëjee kon incha allah alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla suñu borom baax a baax ci ñoom ñoo ko nekk taal bi ak kàddu yi di ko sant bi ñaan mu defal mu defal ak dégg ku topp te jéggalu li nga xamante ni jumte na ci wax te defal ñu tawfiq bu baax a baax ba bokk ci ñi nga xamante ni njëriñu alquran bokk ci ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo téere bi bokk ci waa alquran waaye tam téere bi tam ni ko waxee léegi rek téere boo xam dafa jëf lool dafa am ab téere bu rëy bi ci nekk daal boo xam te ni dafa jëm ci wéetal yàlla ak xamle ko ngir te ndaxte jàmm loolu mooy li jiitu mooy li gën a war mooy li ëpp solo te bu baaxee itam lépp jaar ci yoon bu baax waaye bu fasee yàqu lépp yàqu waaleykum salaam wa rahmatullah léegi ban soññee ngay def ci scène bi xam na scène bi scène la boo xamante ni scène la sunu scène la scène yëpp la alhamdulilah si scène bi moom ñu ngi ciy sàkku ci mbokk yi bu baax a baax ñu jàpp ci ndax scène la boo xam ne dafa jëm ci jàngal nit ñi seen diine leeral alxuraan ak sunna ak nit ki ñu war a dundee diineem ndax loolu dafa nekk lu am solo loo xamante ni wax dëgg yàlla ku ne nga jàpp ci côté ba nga mën a rek ki mën a ci wàllu xam-xam ki
ki mën a ci wàllu matériel ci wàllu matériel ki mën a ci wàllu technique ki mën a sax ci wàllu finance ndax dañuy soxla ay finance yoo xamante ni maanaam jëm ci matériel yeeg ak maanaam déplacement yëpp day soxla weccet léeg-léeg bu ko defee ku ne daal fa nga mane bul xeeb te boo ko defee rek da nga dugg ci liggéey bi te kon mu nekk liggéey boo xamante ni day am solo lool te itam mën a yaatu lool ndax bu amee ñeneen ñoo xam ne ña ngay tasaare ak mbon ak loo xam ne dara yiwu ca dara baaxu ca mën a am mbooloo yu baree bari di tasaare seen mbon ci jullit ñi ci doomu jullit ñi loola war na am ñeneen ca wet ñoo xam ne ñoom ña ngay tasaare leneen lu baax boo xamante ni dafay delloo ñu ci yàlla ak ci njàngale Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon ñu ngi sàkk ñëpp di ci jàpp bu baax a baax di ñaanal suñu borom defal tawfiq ak ndimbal te nangul waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh